yàllaahu yàlla nga may sëñ am safan wu ko doy raxmaanu yow yërëmal gaa yi ko dar di ko roy ayaa raxiim yërëmal foofee nu jëm ku ko xam sëñ am sayit ku mu xam yërëm ko bum gisu ay sa nguur gi rekk di nguur ayaa mali ku falal seex am sapal gu rafet ku kenn xamul nu mu doy Quddus yaa selli tur man ibraloo di sa jaam ñaan naa la sëñ am sa mi sellam gi nay gën a wéy bur yàlla yow dogalal ayaa salaamu defal fuñ ne ci jàmm fa sax sëñ am sa nay ko ko bay ngëmam gi xaadim rasool nay gën di dëgër ñaan naa la yaa muuminu fu mu tollu nay gën a way muhayminu yaa janoog mbir yépp mayal sëñ am sami mu janoog Seex Bamba bam di ko may kuñ ne fi tedd na tey xasiisu yaa ko teral ñaan naa la ngir nga teral Seex am sa toog ku mu doy way naa la kañ naa la yaa jabbaaru naa la dagaan koo xam ne moo ko defar baalum defar bu mu fay yaa mutakabbiru bul tànqam lu lii ma dagaan mayal sëriñ am sa mi luñ ne fi lii gën a rëy xaaliqu yàlla na nga may sëñ am sa mi bu giseek seexul xadim fanu jëm muy xob ngërëm di ko may yaa bind yaa baari u sàkkal mindeef yu ko gëm di topp ay ndigalam fuñ génn ñépp ne cey xaadim rasool nam gërëm ngir waa këram di ko melal ko sëñ am sa mi ne yaay musawwiru dey xafaaru yow jéggalal koo xam ne gis na ko gis baa sax mu dégg turam sëñ am sa nay gën a xëy paxaaru koo xam ne kii daa noonu sëñ am sa mi notal ko bam mel na xar baa sax mu koy gën a nooy fabal tamay yaa wahab sëñ am sa mi lu ko soob samay moo gën a rëy te kenn xamul nu mu doy ñaan naa la nag yaa razaax luy wër sëgak fu mu ne ñoddil ko sëñ am sa mi te defu ko nag bu mu nay fattaabu yow ki jilal sëñ am sa bunti ngërëm yi jëm ci xaadim rasuul muy dox te bum gisu ay lu neex sëriñ Bamba yaa xaliimu nan ko xamal sëñ am sa bam di ko def ba luy ngërëm du ko moy te yellu bon ba du jëm ci lenn mbiram ñaan naa la yaa xaabidu sëñ am sa mi bu mu sooy baasitu yal na nga jox sëñ am sa ay mébétam lum yootu it na ko jot te duy ngërëm ba ne suuy ku bañ sëriñ Bamba nay suufe fu mu mën a jëm takat sëriñ am sa mi xaafidu dolli ko way buurub aras yëkkatil sëñ am sa ak darajaam fu mu tollu yaa raafiu na ay jëfam gën a rëy buur yàlla nag ku teral sëñ am sa nan ko teral mu'izuli mala ñaan giñ naa ne dang ma ko may ku fas ne xaadim rasool yam naag mindeef na toroox ayaa musi gañaay ku dégg lii mala ñaan samiihu nan ko defal ci barke Seex am sa mi lum deeti diir ak def lu Bamba gërëm ayaa basiiru defal mu am ko jant bu xëy loo atte kenn du ko miim ayaa xakam beralal sëñ am sa ab cër bu duun ci ngën gi kun masa way yaa maandu yaa rëy jëf yaay xaddulu maa di sa jaam ñaan naa la sëñ am sa mi teenam di bum masa dey ñeewantumaa ka yaram ayaa latiif sagalal sëñ am sa fu mu mën a jëm ba ñépp far di ko roy bukkum pa am sa digat sëñ am sa yaa di xabiir lum bëgg a xam na ko xam lum bëgg dal di ko may takat lewet gi fi moom ayaa xaliimu na sax ku xam sëriñ am sa mi defal ëllëg ku mu jooy màggal gi saa bu ñëwee sëñ am sa nay kacaman nga ko kon defal ko ndeem du la moy yow jéggalal te yaram ayaa xafuuru faral bakkaari gaa yafa jëm sëñ am sa nay rawukaay xaadim rasool mi nu am cant ga yell ca moom
sëñ Amsa yàlla na ko man Sakuru nang ko ko may Aliyu yow yëkkatil sëñ Amsa nag ba mu tiim ñépp ta may ko mu xam lu sëñ bi nag masa way sëñ Amsa jant bu xëy na ak mayam gën a rëy ayaa kabiiru xanaa yow rekk yaa saña rëy wattul tasàmmu ta aar xafiisu nag musalal sëñ Amsa toog ñi mu doy te mukk nag bu mu aay dundug yaram ak gu xol mu xiitu nang ko ko jox muy seddale ka dundal te mel ci ñépp ne baay bum bëgg lëf di ko wut na lépp fekk si ko xasiibu sëñ Amsa mi sëriñ bi rek na ko doy ber naa la nag yaa jaliil yaa màgg ñàkk moroom sëñ Amsa lum la dagaal ngir yàlla nan ko ko may bëggoo lu dul ku la ñaan ayaa mujji buyul sa jaam bi nag te dafal sëñ Amsa lii ma fi way fabal teraaga di jox sëñ Amsa bum masa dog te yaakari mu mbégam fum tollu nay gën a wéy raqiibu yow mi taxoog bindee fi fun mën a jëm xamal nu sëñ Amsa mi ban man di dem di fa duy waasow yow tàllalal xol yépp def ci nu xam sëñ Amsa ak njariñam jugu wuy ji nag bañ a rëy bis penc buñ ca demee ayaa xakiimu mayal sëñ Amsa mi mu xereñ ram moo ba ñépp ne cey